fanweeri simili moo toftaloo ci juróom-ñetti waxtu yéen a ngi seetaan Sen TV asalaamaaleykum. li gën a fees ci boppu xibaar it benn titre rek la muy waa parti socialiste ak coow la fa nekk ñu tuumaal di Bamba Fall ak yeneen juróom-ñeenti nit kaso bu Rëbës la ñuy fanaan tey jii loolee mooy li dogalu àttekat bi jël ay manifestation yu bëri nag des na ci dellu soit lañ ciy déploré di agression suñu reporter Abraham Paul Puy mi demoon ngir couvrir yooyu lay manifestation loolu mooy li gën a fees benn titre la tey xibaar yi ngeen topp ñu faram fàcc ko. asalaamaaleykum ñu doore xibaar yi ak jàmbaar ji nga xam ni doon handicapé teewu ko woon a def lu am solo liggéey itam liggéey ba am solo ba ñu naw ko au niveau national ak international ci wàllu musique Ablaye Mbaye génn na àdduna tey jilee ci ngoon nekkoon ci répétition ci studio la ko benn malaise daal di song mu daal di wuy ji boromam muy aw tiis ak naqar ci milieu culture musique occasion itam ci mboolem trou entreprise bu D-Média ñu jottale suñu njaal njaboot gi. mu doon tiis wu waa Sénégal yëpp bokk di génn àdduna ak Ablaye Mbaye doon chanteur bu ñu ràññee lool ci njàmbaarteem. leneen ci wàllu xibaar maire bu Médina Bamba Fall ak yeneen juróom-ñeent yu bokk ci parti socialiste ñëpp di ay kàngam la ñu teg ci seen kaw ci ay tuuma ni ñoo nekk ci ginnaaw cong gi amoon ci parti socialiste ci weeru mai bii ñu weesu. ginnaaw bi ñu bénéficié woo ñetti yoon yoo xam ni retour de parquet la tey jii la àttekat bi jël dogal ñu jàllale leen ci kaso bi muy loo xamante ni bii sabab na ay question yu bëri yu sampu fii ci Médina ak itam ay manifestation waaye ci biir ginnaaw bi dogal bi waddee liñ ci ñaawlu mooy cong gi nga xamante ni bii ay nit song nañu ko suñu reporter Abraham Paul Puy nga xam ni ci njëlbéenu manifestation yi ba léegi moom moo koy couvrir di ko topp ci anam gu responsable anam gu sérieux anam itam gu jub lool lu nekk ci ginnaaw boobu la agression nag mooy laaj bi sampu en tout cas lu ci mënta am groupe D-Média moom du bàyyi jëf joojee di continuer des na ko topp ba ci cëppaandaw ja ndax kenn amul sañ-sañu xañ journaliste bi ci mu def liggéeyam te itam ku nekk gis ci njubte ak itam honnêteté bi nga xam ni moom la defee liggéeyam suñu reporter boobu la di Abraham Paul Puy la tàbbi nag ni xibaar muy dogal bi nga xam ne jël nañu ko di ay tuuma yi tegu ci ndawi parti socialiste yooyee la àttekat bi wax mooy dañu leen a tuumaal ci jëf-jëf naka sudul noonu muy association malfaiteur ni ki itam di sàkko rey bakken di tuuma ya Gora Ndaklu mooy dellu soit ci dogalu àtte bi tey jële ci ngoon ci tribunal bu Dakar. Bamba Fall ak i ñoñam fas yéene amal seen guddi gu njëkk ci Rëbës ginnaaw ba mu amee ñetti yoon retouru parquet mu di situation bu meeru Sicap Mermoz Sacré-Cœur di ñaawlu ginnaaw ba mu jàppee ne complot la ci nguur gi fi nekk. wax ji nag mooy lan mooy kii di président Macky Sall ak ñu mu àndal ñoom Ousmane Tanor Dieng ak ñu mel noonu ñu ngi jublu si ci ay élection député législative bu 2017 ñoom ñoo gën a xam lu leen di yéene fii di. Barthélémy Diaz weddi tuuma yi ñu teg ci ndoddu Bamba Fall ak i ñoñam. kii di Ousmane Tanor Dieng moom moo déposé plainte nee na dañ ko bëggoon rey moom loolu la wax Ousmane Tanor Dieng nee na tentative d'assassinat loolu ay wax yu daanu saret la Ousmane Tanor Dieng balaa police di dugg ci salle bi moom ak ndaw yi toog nañ ci salle bi presque waxtu kenn laalu ko kenn xosiwu ko. meeru Sicap Mermoz Sacré-Cœur joxoñ baaraam procureur bile ginnaaw ba mu jàppee ne dafa far. lu ëpp nag tuuru dañu sonn dañu tay dëkk ci dëkk ay magistrat noo fi nekkal askan wi di fi nekkal ay homme politique ak di fi nekk ay parti ak di fi nekkal ay parti politique ak ay coalition parti politique. lile di Bamba Fall di jànkonteel ak i ñoñam jëm ci wàllum yoon xewoon ci juróomi fan ci weeru mars atum 2016 ginnaaw ba ñu songee siège parti socialiste agressé fa ay responsable ginnaaw ba bureau politique parti socialiste convoqué ab réunion jëm ci wàccaayu référendum. ndaw yu bokk ci 10e coordination bu parti socialiste ñoom daal di lancé benn opération bu tudd fipp nee nañu duñu nangu benn yoon interpellation Bamba Fall ak yeneen ndaw yi parti socialiste yi amul lu mu leen jaralul daañu xeex ngir démocratie ak liberté ak sañ-sañ nekk ci biir parti socialiste ndax du moomeelu kenn. loolee sax mooy kàddu yi bàyyeekoo ci Safiatou Bodian Thiam mi nga xamante ni bi responsable la ci biir parti socialiste la mu wax mooy Ousmane Tanor Dieng na teg ay kaakaam ak dëbësam mënatu la doxal parti bi bàyyi Khalifa Sall doxal ko. lii nekk ci biir parti bi te mu doon responsable bi duñ ko nangu muy jàll benn yoon ndax du àll lu ndoonoom parti ba lu ñëpp bokk la te démocratie dafay dund te itam jaayante doole gi duñ ko nangu tey ni ki ëllëg ñu teewlu ay kàddoom. diggante boobu waroo ñagas ndax boo jiitee da ngaa war a uuf ndoon ndeyu Cheikh te parti socialiste parti bu mag la
ba tax na seen problème bopp mënoon nañ ko régler entre ñoom en famille parce que le linge sale aussi se lave en famille mënoon nañ ko régler en famille ñu bañ ko yeggal justice waaw na bàyyi xale yi dafa jeexal dafa war a bàyyi xale yi jiitu boo demee ba mën a toog dellul nga jox xale yi nga xam ne ñoo mën ñu jiite ko Khalifa Sall nga ni ku ko jox réew mu jël ko waaw te incha allah ñun ñu ngi ci ginnaawam dañ koy gunge ba mu jël Sénégal waaw Tanor jeexal na bàyyi mu bàyyi jox Khalifa moo fi ne fu mu ne nii te mun na yor réew mi xale loo xam setee mun na bokk ak mag yi ndab nañ ko jox ndab ñi mu lekk ci. ko tayle ba noppi daf ko tayle parti socialiste kenn waru ko tayle ndax parti yëpp moo leen jur daanaka bu ma ko mënee wax noonu mooy yaay parti yi judd Sénégal socialiste moo leen formé kon parti boobu kenn woonu ko asaaloo wala di ko saasaaxe waaw du yoon. société nationale d'électricité muy Sénélec daal dinay signé tey jii ci suba benn convention ak société bu malienne boo xam ni dañu koy jaay lu toll ci mégawatt 20 mégawatts ci wàllu courant. loolee dina mën a dimbali Mali mu régler ay besoins yu bëri yoo xam ni am na ko ci wàllu électricité Mactar Cissé ci kàddoom mu xamle ni loolee jéego bu am solo buy wane Sénégal production bi muy def ci wàllu courant Soda Mariam Gueye moo fa teewoon. muy jànkonte ki jafe-jafe jëm ci wàllum courant ci fan yi Mali kon gis ni war naa sàkku ci ndimbalug Sénégal rek ngir mu mën a feesal réservoir am loolu lay sabab signature de convention bi dox ci diggante direction générale bu Sénélec ak électricité du Mali 20 mégawatts Sénégal jaay ko Mali ngir rek sommet Afrique France mën a am waaye tamit ngir maliens yi mën a suivre Coupe d'Afrique des Nations. Dans cette semaine le Mali organisera le sommet Afrique France. ci ayu bés bi Mali daa war a organiser sommet Afrique France bu loolu jàllee Coupe d'Afrique des Nations baa ngi ñëw ak yeneen i xew-xew pour wax ni rek ndimbalu Sénégal soxla nañu ko lool te convention bi doorteelu collaboration la ci wàllum wecceekum énergie. Suivrons avec d'autres dans d'autres domaines. directeur général du Sénélec moom di wax ni convention bi Sénégal dina ci gagné lu bëri moom mi nga xamante ni sax lu muy togg ci wàllum électricité bëri na lool. tey suñu toogee Sénégal bu ni Sénélec mi ngi jaay courant xam naa dina jaaxal ñu bëri. te loolu moo am tey nag wax dëgg yàlla waa Mali dafa ñëw ñoom ñu am problème mu courant wax nu leen dimbali nu jaay leen pour nu mën matal seen réew donc nu d'accord jaay leen lu toll lu ñuy wax ci nu ñuy xaymaa courant 20 mégawatt mu tolloog soo ko xoolee lu ñu defoon Bokhol ak lu ñu defoon Malicounda puissance bu day noonu lay tollool 20 méga nu war leen ko jaay tey nu xalaat ni comme léegi Sénégal yàlla dimbali nunu ak centrale yu bees yu nu def yëpp atum ren nu de am benn nu am lu ëpp suñu soxla ci fu nu toll nii ñu leen ko jaay moo gën ñu koy bàyyi fi mu yàqu. bu ñu sukkandikoo ba tey ci Mactar Cissé signature de cession d'énergie bi dina tax ginnaaw bu aspect commercial bi jàllee ba ñu gën a rattaxal diggante Sénégal ak Mali. laaj ba samp bàyyeekoo ci taskatu xibaar yi jëm ci directeur général bu Sénélec nag mooy Sénégal am na dëkk yoo xam ni courant yeggu fa te itam courant di coupé ndax kon war nañoo am ci production lu ñuy jaay ci wàllu courant xanaa loolee laaj ba ndax na ma ko tontoo mooy bu dee fu courant yeggul xëy na branchement yi moo fa yeggul ma ngay joxe explication ci tontu ci lu tax Sénégal am courant ba mën a jaay Mali lu toll ak 20 mégawatts te ñu teewlu kàddu yi directeur général bu Sénélec. moo wax ni problème mu toggin courant bi comme moo doon problème bu gën a mag ndax bala ngay séddale da ngay togg ba pare léegi loolu réglé nun ko tey ba mën a jaay léegi en attendant nag ñu mën a réglé mbirum séddale bi wala nu koy bàyyi fi muy yàqu ñu jaay ko am ci dara day gën a yokk sax day gën a mën a gaawal sax xëy na séddale bi ndax lu ñu ci am rek ala kulli xaal luy dimbali Sénégal rek day dimbali Sénégal yi ndax loolu yëpp duñ koy defaat ay investissement defaat ko ay poteau defaat ko ay câble pour nit ñi mën ci jot gouvernement bi fu mu nekk am na ay projet yu mag a mag ci wàllu séddale courant bi du lu gaaw nag ma xam comme dama wax kuy tabax rek mënoo brique léegi def ko léegi ci fondation yi il faut nga bàyyi ba brique woo liggéey courant benn noonu la mel dafa am ay délai am ay temps yu ñu war respecter pour mu mën a jaar ci norme ba suñ ko defee mu baax. enseignants yi nekk ci wàllu enseignement supérieur dañu yëngatu tey jii la ñu bëgg mooy ñu fay leen seeni ay salaire donte woon ne bu ñu banquee seen loxo mun na metti ci étudiants yi waaye ñoom itam ay pères de famille lañu mënuñu di nangu ñu warlu wanteeg ñoom seen salaire te duñu leen ko jox xel mënu ko nangu Fatmata Rougui Sakho. xëccante bi dox ci diggante nguurub Sénégal ak mbootaay bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi mi ngi wëy ba léegi ci ab assemblée générale bu ñu doon amala ca fac droit jàngalekat yooyu di xamle ni duñu dellu ci infi yi fi lekk fayuñu leen seeni salaire. ba tey ji daal fayekoo guñu suñuy payoo looloo waraloon tey jii nag ñu ne woon tamit dañuy dakkal liggéey bi ñëw waxtaan suñu biir pour xool nan la ñu war a mën a def par rapport ak situation bi nga xamante ni jéggi na dayoo. ci xeex boobu mënees nañu jàpp ni étudiants yi ñoo ciy gën a loroo donte sax syndicaliste bi mi ngi xaw a fënatal wax ji.
kenn gënuñu bëgg ndongo daara yooyu pour que ñu jàngal leen lu baax waaye nag nit koo xamante ne da nga toog liggéey ba weer bi dee amoo loo passé pour ñëw mais nit ki sa salaire nga am. yamuñu foofu ndax jàngalekat yooyu ñi nga xam ne ni duñu dakkal grève bi benn yoon fi lekk jotuñu seeni salaire. tey jii dakkal nañ liggéey bi yaakaar nañ ni dinañ fayeeku buñ ñu fayul suba du ñu liggéey si ba bés bi nga xamante ni képp kuy liggéeykat jàngalekat université Cheikh Anta Diop fay nañu ñëpp ñu fiy liggéey ñëpp ñu fiy jàng. mu mel ni ëllëgu ndongo daara yi la ñu nar a tayle ci bile xeex situation bi ñu mel di nekk luy gën a sooxal suñu système éducatif. leneen ci wàllu xibaar muy éducation ba tey la ñuy des ak groupe local bu partenaire pour wàllu éducation nga xamante ni bii dañu amal benn dialogue politique social jëm rek ci wàllu taxawal ay ndëgër la yu am solo ci stratégie politique bi ñuy dooleele wàllu éducation ci Sénégal Pape Amadou Sy. ci atum 2007 la Sénégal bokk ci groupe mondial des partenaires de l'éducation niki noonu nag Sénégal di daloo rek groupe local des partenaires de l'éducation ngir rek mën a favoriser cadre de dialogue bu mucc ayib ci mbirum njàngale mi. kuréel yooyu nga xam ne mooy pour waxtaan pour diisoo ci mbirum njàng mi. dañ ko jox benn taxawaay bu muy am ñu tuddee ko groupe local des partenaires de l'éducation. boo xam ne bii lépp lu ñuy defati ci njàng mi ñoom danañ toog waxtaan ci. mbébétu GLPE bi nag moo di rek gunge lii di leadership éducation ngir rek indi ay coppite ci lii di système éducatif bi. mooy gouvernement bi ministère enseignement supérieur formation professionnelle toogal ko fi mooy tamit ñi nga xam ne ñooy jël nekk bitim réew jël seen loxo di ko dugal ci njàngum Sénégal ñu leen di wax partenaire technique et financier. installation bi nag mu ngi amee ci jamono ji nga xamante ne programme d'amélioration de la qualité de l'équité et de la transparence du paquet moom ñu ngi koy saytu mu di bilan bu rafet rek. soo xaymaa téere yi nga xam ne ci loo xam ne lii waajur yi fayuñu élèves yi fayuñu lu mat 5 millions la ak 400 junni ci ay téere moom la ñu dugal ci njàngum tout tànk mi ci ñetti at yi passé soo ko xaymaa ci alal juróom-ñetti milliards la ak juróom-benn téeméeri junni ci ay millions soo ko méngalee ak juróom-ñetti bloc scientifique et technologique nga xam ne ba 2012 moom la suñu réew amoon daf lay won jéego bi nga xam ne ñu ngi koy def tamit. diiru ñaari fan nag liggéey yi rek dinañ jëm ci li ajol mise à jour paquet waaye tamit nag ni ko ministre de l'éducation laajee ñu utal GLPE di tuuram. Pape Amadou Sy la neen ci wàllu xibaar muy Afrique kañ lay génn ci monnaie franc CFA bi nga xam ni moom lay doxalee koom-koomam ba mu moomee boppam ak léegi si ñenn ñu seen xam-xam maa ci jëm ci wàllu koom-koom misaalu mbay aw mi nekk économiste jàpp ni bu ñu bëggee am suñu liberté ci wàllu koom-koom am développement bu dëgër itam faaw ñu dem ak suñu souveraineté ci suñu wàllu monnaie maanaam kon franc CFA bi am suñu monnaie bopp muy gën a dëgëral suñu wàllu koom-koom Mame Mbaye Ndiaye moo dajeek moom. donte kii franc communauté française d'Afrique jàppale ne kon franc CFA atum 1960 mu ngay wundu franc communauté financière d'Afrique dib koppar bu Sénégal tàmbali jëfandikoo bi mu moomee boppam ak léegi mu di juróom fukki at ak juróom benn yu nga xam ne nii ay gàllankoor képp la ko andil ci wàllum koomam. suñu banque centrale yi muy BCEAO ak BEAC ñoom ñëpp dañoo am tijji compte ci maanaam keesu nguuru France te li nga xam ne mooy logique fépp ci àdduna. keesu nguur mooy tijji compte ci banque centrale réew ma te ñoom de seen keesu nguur réew boobu dafa tijji compte ci seen banque centrale loolu du benn logique. franc CFA mu di koppar bu nasaraan si kon imposé woon baykat ya ngir nag ñu bañ di fayatee gerte ga ñuy bay tey ji nag bi lépp koppar dafay gën di firndeel nii ba mum jaam gaa ngi sunu loos ba léegi. boo amoon sa 3 milliards 4 milliards bëgg a dem ak moom France mën ngaa dem ak moom France tey ji boo amoon 4 milliards boo ko yóbbu Amérique nga xool. dinañ la laaj ay papiers yoo xam ne doo xam nu mu demee ak nag ñaata lay doon donc loolu moo lay won ne c'est de la monnaie coloniale tey Sénégal mën na commerce ak dëkk bu ko neex wante il faut xaalis bi jaar ci euro bi nga xam ne ñëpp respecté nañ ko wante bu fekkee ne CFA kese la ci jubbu boppam mën naa bañ a jàll. loolu tamit bu nekkee avantage du loo xam ne mën na tax am réew maanaam màgg. gannaaw ba mu nekkee ci régime fixe ba nga xam ne kon euro bi rek ñoo say gën a gis seen ak bopp suñu économiste bi dafa gis ne ñu soppi woon doxalin def ko régime de change flottant doon na sa baax ngir nag bu ñu jëfalanteex yeneen i réew yu nekkul ci euro bi mu yomb lool te ñu mën saa gis suñu bopp. Mame Mbaye Ndiaye maa ngi lay jaajëfal ca diwaanu Sédhiou bu ñu defee xayma ci atum 2016 lu toll ci juróom fukki accident ak juróom-ñeent yu bari na lool ay bakkan yi ci rot mooy li tax ñi yor wàllu transport gi amal ay ndaje ki sensibilisation ngir ñu gën a ñawal lépp loo xam ne gis-gis la
te méngoo itam ak respect bi code de la route saxal ngir mën a wàññi ne ku yooyu lay accident. suba ak jàmm banlieue bu Ndakaaru Pikine dañuy xaar njiitu réew bu Sénégal ngir inaugurer stade bu Alassane Djigo bi nga xam ni dañu ko doon defaraat la ci dem ci xaalis nee nañu toll na ci 1 milliard ci francs CFA loolee di ubbil ay bunt sportif yi ngir ñu gën a mën a amal seen i yëngatu foofee ci yooyu lay activité ak yeneen i xibaar dinañ ci dellu soit ak ay reportage yu ñu ci suñu ay ndaw ya ci banlieue bu Ndakaaru defal Younoussa Baldé ak Tidiane Diop. ci Guédiawaye la ñuy des dalloon nañu itam teg xeer bu jëkku kër Serigne Touba gi foofee mu nekk ndaje bu occasion bu am solo boo xam ni ñi nga xam ni sax déggoowuñu woon ci wàllu politique mujj nañoo daje benn jotaay foo nañ te joxante loxo bekk benn jotaay di wane importance su njàngaleem Serigne Touba ci biir njaboot gi maire bu Guédiawaye Alioune Sall ak itam Malick Gakou ak ñeneen El Hadj Abdoulaye Mbaye Pekh moo ñu fa teewaloon ay extrait ci li nga xam ni jël na ko fa ci wàllu xibaar. man Malick Gakou lu ma man rek sëñ Touba la man Malick Gakou lu ma xam rek sëñ Touba la sama sëriñ dama ubbil xabru ba ma jaaxle lool tumuranke mënuma dara may jaakaarloog sëñ Touba naa ko ay sëñ bi yow mi man lépp man day sab taalibe laa te jaaxle naa yow sëñ bi yow mi ma yaakaar ma de du ma sañoon nga may ma lii nga defal ma lii te lépp lu ma am it ma bokk ak askanu murit ak askanu Sénégal ak askanu jullit. ñu ngi leen di sant di leen gërëm. ñii nga xam ni nag ñooy magi jàkka ji di magi jumaa ji. kilifa yi fi nekk ak taalibe yépp nee na mi ngi leen di féliciter ci taxawaay bu am solo bi ngeen xamante ni yéen a ngi koy liggéey ci jumaa ji. mais sëñ Bamba rek a fi ne leneen ñëwu fi ku bëgg leneen wuti ko. noonu li nu bëgg noo ngi koy wut ci sëñ Touba ne yàlla nañu ko am. mu nekk ay kaddu yu am solo ci teg xeer bu jëkku jumaa jooju kër Serigne Touba ci Guédiawaye El Hadj Abdoulaye Mbaye Pekh jëlee ñu fa extrait propos yu am solo yooyu ci maire bu Guédiawaye El Hadj Malick Gakou ak moom mi fekkee ndaje moom dina ci dellu soit ci yeneen émission yu mu ko jagleel ñu koy jaajëfal bu baax El Hadj Abdoulaye Mbaye Pekh ci taxawaay boobu la jaa ngeen jëf yéen itam mbokk yi ci kóllëre geeg kóolu teef geeg bàyyi xel gi ci Sen TV foofu la ñuy ndax keppee xibaaru guddi gi ci kàllaame ko ci barma maa ngi leen di jox dox daje ëllëg ak jàmm incha allah lu mooy loolu itam maa ngi leen di ñaanal fanaanum jàmm